bismillahi rahmani rahim bàyyi leen li ngeen di def wóor baax alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin alhabibil mahbubi shafil ilal wa mufarrijil kurubi wa ala alihi wa sahbihi ajmain nu ngi nuyoo bu ànd ak ziyaara bu nee rek ñu def ko julli jël ko ci ki moom lii muy bàyyi am moom lépp waaw kon bu fekkee moom lépp ki ñu xalifaam fu muy tegu kon it moom lépp Doudou Makhtar bu seen am jox moom lii lépp lu koy ñaanal gudd fan wér wóor na ma ni mu ñuy xool wér gudd fan lii di xilaafam yàlla na koy yóbbu fa nga xam ne mooy bëggu mag ñaari askan dafa am lu ngeen tudde diine am lu tudde développement te moom développement itteel ko lool na ko jekk loo yor lu baax te yor poos feesu loo am lu baax te xam-xam amul loo am lu baax te pouvoir amul ndax jotul li ñuy tudde dépendance neen diw na ma jox ñoom kañ la ñu koy bari sëñ Ibrahima yeey bu ngeen gisee ma naan leen roy leen ko li may wax xam naa ko moom wàccal kantul ko musique yaa ma taxati way ma ñëw déglu leen samay parole kantul ko musique yaa ma taxati way bàyyi doon mu doy loo ma may mu doy ma feebu waxuma sotti bariwul dotti asamaan la koy def muy taw kantul ko Kanzul Kunuuzi le trésor
des trésors mooy kanzul kunuz yaa ma tax di way bàyyi dottil mu doy sat nawet du fer nawet du fer loolu may nag mu doy mu fet bàyyi nga lamb ji kanzul kunuz yaa ma tax di way ay dottil mu doy day ma ver yalam baje wa wala sili jama ya ba la ilaha illallah ya dine de maa ngi nuyu xalifaam bu baax di nuyu njaboot gépp nag bàyyiwuma kenn xam naa ne bàyyi gas moom ñuy dégg dafa ñaanal Mamadou Lamine moom ñuy dégg dafa ñaanal maam ji dafa ñuy dégg dafa ñaanal waaye yéen da ngeen xam ngeen am na jàmbaar bu lii benn ñaar ñett bu ne maam moo may nekk mooy sama mag di taamu sa ñoom laay di say dinaa gis bëgg leen ak leen la bëgg ak leen yéene jàmm nu koy ziar waxoon na nag ne xaj na mu ñëw xaj na mu ñëw fii ba ñuy tas daal xaj na mu ñëw waaye bu ngeen gisee am na jénn jëmm ñu ma teg nga nekk muy am na ku baax imaam yi seen ñam la maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax defe naa maa ngi ànd ak samay rak xarit Thiam moom laay seet ni maa ngi seen ni am na kuy segg ñu bañ ma tudd ko muñ ca walaay kële ba asujaay tey fii laa lay indi nga si këram nga yaa Rasulullah yaa ani balaay jàngeen def lii dara dax gis nga ñii bu ma neexee ma ne duma seen mag ndax seq nañu maag ñoom lu ëpp mag ak rak ma leen di ñaanal mu du fan wér mu ci am ngeen am nañ waaye gars yi sunu maam sunu xaritu bopp muy Jooji Abbas ci lay jëkkee nuyu su waa kër sama maam Ibrahima yëpp sama chef si waa gardien siyaar ñëpp ku laal ci famille maa ngi leen siyaar jaarale ak sunu xarit bi sunu waajur yi xam ngeen ne góor gi Abbas yi am na ngant waaye xam naa ne waxuma mbokk ji waaye cofeel bu mu am ci sëñ Ablaye mu rogalaat ba ci man moo koy génn nii jërëjëf bokki ka ngeen gépp xarit yi soppe yi maa ngi leen di salaat si ziar waaye dama am sama xeet muy album album yi toog man parce que man xaw ma ko faloo man daal sama óolare la te des xaw ma ci dara man sama óolare du dox mu ko te kuréel bii billahi ko leen dara yàlla fay
ñii ku leen teral yàlla fay ñoom ñoo waxal seen bopp ni loo leen daan defal nga leen ren lu fur lool kon al nga jël xool naa sa benn documentaire à la télé ci wàllu transformé ay mbir nangama développement ma ne kii de bu ma xëyee dinaa ko yónnee ndaw far gisuma taxaw documentaire bu am solo maa ngi ànd ak sama jàmbaar lii dafa neex Mama Gueye ñii ko di meeru Ngor sëñ Ablaye moo jël way juróom bu jigéen ñi Maguette Ndiaye ma nga daan dégg ñu scientifique di lébu di mool amoon découverte ci conservation wu mbir luy matière organique bu ko Maguette Ndiaye defaree du yàqu te du ko topp xal du ko laal galaas du ko laal le seul au monde moo jur xale may nuyoo bu ànd ak ñaan sama soppe oh man dama war a tas jàngee sax nit ñi xam nga lan moom ma yëngal léegi maag sëñ Ablaye ñoo ànd ñëw mel ak moom kenn du ñëw tànka baa ngay métti bëñ baa ngay métti tëgët gii ca mbedd keroog boo gisee ma la bàjjan bu baax moo di sëy la moo doomi bàyyi la ñoom jeeya Abdoulaye mooy jukkal xalifa bi kenn xool jooy reetaan noonu góor gi jël la ko nax pour bu góor gi génn ba pare muy taw sa njëg laa tànk baa ngi metti bëri baa ngi metti mu ngi taw nawi léegi sama bàjjen ne ko xanaa tey xam nga buñ ko daan jëw dañ koy utal tur xanaa Charlemagne dina noppalu tey mu ne waaye lu ngeen di wax sama bàjjen ne ko bàjjen laa wax ma mag yow ah pour ñun kii sama bàjjen jërëjëf soxna si bàyyi yéen man ak ay mënoon ndax pare mais ana programme bi ma ne ko mu ko demoon bismillah keroog bi ñuy wax escalier yi pare sol la ñu yokk di ko yiir ndax ndox mi bañ fa laal ba ca laay bi ñu yegsee muy dox noonu ma tomb la léegi mu ne yàlla nga def ne day wàcce montagne mu dënn si ak nga def ndox dina wax xale yu ne leen daal ay di ngeen am ak yàq moom waxtu jot seen ñoom lay dugg ci xew gannaaw ndax moom la doom ba xale moo ndax ma doon bu tedd bàyyi naa ak si nañu mu toog man maa ngi doon waaye sama góor gi tey lu baax de waaye ba ñu defee njëggal ba nekk ñu gën a bi cas mun a bëri yëngu bi ñu desee man
nag papa mu ne ko noppi ma ne xam ne ko dina leen bismillah ma ne lan lu ma doon yëg dem am na bismillah rabbi rahmani yàlla nga yóbbu ci lu ma mënul mag sama groupe ba bàyyi saa abdou bismillah bi rahman abdou bismillah wa bi rahman wa bi rahim daim al ihsan ñu ngi la 3 heures la bàyyi laa ngi tëggee bari saa ngay nga jàpp ne ko subhanallah mulki rabbana subhana malikul mulki rabbana wa rabbu kulli shay'in qabla al-kainat góor gaa ngi xoolal mu ngi ma basal waaye bu ne إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله déglu leen ma xool yéen a ngi doy la ma xool fii laa fa jigéen ñi wala ci góor ñi lay lay la la illa la ho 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 mooy subhaana xaaliquna mooy subhaana xaaliquna Yàlla mag mooy buur
sabab bi xam ngeen fansa wax bu ngan na moom lii ngay def fansa bàyyi Abdoulaye ba ko sox ba mooy tiir ko du ma tudd tur yi waaye dem nañ am dëkk subhanallah rek ñu mënu ba abdou bismillah mu jàng aay benn jigéen bu bari xam naka am laay taw nga ma laay mu def aay boobu loo mu def sàngam aay sàngam bàyyi ko xool daal di ko subhanallah rek ñu mënu ko mu jàngaat beneen aay soxna sa neefa bàyyi ko aaya boobu mu nga ci sàngam numéro sàngam waaye ba bukk lu ne tey yooxu inna surkumul lahu na ni jàkk na ñu ngeen wax ñu def sof subhanallah ilaha illallah kon ci nga tax war koo tas yoon lu rëy al imaamul mahdiyu hu amrullahi al azam lii ma lay wax boo ci bëggee référence demal dans le Coran te boppu naxli muy Allah amrullahi fala tastaajiluun fala kay yam la ca des dafa am fu ma koy denc yàlla nee na mbiru yàlla ñëw na ne gars yi bu leen ko yàq
kon boobu jël na waxi di annoncé luy ñëw gëwër ba mu wax ka waxu wax du teew ataa ñëw na maanaam ñëw na ba am amrullahi mbiram suñu borom ko fala tasta'jiluhu bu leen ko yàkkamti bu leen ko nag bàyyi bi sama mag ne bokk na ca yow njëkk a wax kan lañ leen da ngay jëkkër lépp kan lañ leen mu ñëw leen ci lépp kaay leen ñëw leen dikk leen jaa al amrul azam kaay leen lu xaw daa mbir mi gën a rëy ci ngir yi ñëwoon man mu baax lu leen gis nga kii ne serait-ce que Serigne Ablaye li mu ubbi ci xam-xam lim ma initié su ma ko doon jéem a fay damay dund ba àjjana may dund ila abadin abid bu ma koy jéem a fay du mat alhamdulilah la chose une chose buñ koy xool nga yàq ñu ne la ne leen moo ci gën a rëy mais am na lu tax li gën a rëy ci mbir yi mais est-ce que ñun ñi ko gëm am nañu jotu réfléchir ci ay baax bu gàtt bi moo tax li baax ci naka jàpp naka ko noonu sa àll ba wekk ko jàpp ba nga am mu ne bàyyi la di wekk boo ñëwee mu war la nga daam mu sol la leer ya nga sàbba ba naan alhamdulillah xoolal ko noonu sa àll maa ko maa ko li wax kenn nee na demal mu ne booy ak si rek xam ni àggoo nga ñëw woon naka daal du tayam mu dugal la nag ci circuit xaqeeq mu sol la nekk nga sàbba ba doon alhamdulillah li ma ki nga wax mooy kan mu ne ki ngay wax mooy imaamul lil mursalin dama lay tënkal la ma tënk wax nga def kii mooy njiital mursalin aya kii mooy soowu ñañu songu nga dama xamul Mahmoud dañ ñëpp di wër mu ne ko yaay borom ndax yaa ngi woon li waaw waxal fii ci at ku bëgg dem àjjana fooy jaar ñu ne sax dëgg saxata li baax kenn ni mu gaaw ñu nga defee ku ñëwul parce que nga tardé li maamu safinatu saxada rawfu ni'matillah daal ne bada ghurubi shams wa anta mahdiyullahi waaw borom da sax ñi nga jàngoon nag ñoom dañoo xamoon nga délaay saw baa ngi bada ghurubi shams saw baa ngi yow mii yaay mën a jiwlaay ci saw bi ne am na mu ko jàngoon de waaye xàmmewuñu
yaaram bi neewul baax bàyyi leen ci xel bu baax kii ñuy wax Serigne Abdoulaye gàddu yàlla bi njëkk a tas ci ndigalal Issa Laye ibn Mariam ndigalal Seydina Muhammad ndigalal Baye Seydina Sow ndigalal Baye Adama njaboot bi yaaram bi neewul baax benn sëriñ mosu ko sax Baasiin jaar te ku ne Baasiin niveau boo ca mën a am boo ñëwee mu sol la loo xamul la ca gën a mu nekk ak jazaaka mbë di ñu waay wa fayta wa fayta ah xam ngeen ne da ngeen a jaxasoo rek loo xam ne dafa bëgg ñu koy wax ñu ngi koy wax dèjà que maa ngi lay boo fekk wut te Souleymane dèjà que maa ngi lay yow mii de wax nañu ko wut léegi kay kenn laaj la ko nga xool lan mooy mission Mousse Ndiougou في أنواعه التركيبية وتوجيهاته الإخلاقية. سليمان قال إيه شو مسك يقول لك يا غيري توكل من الجارين لك هي كلامنا لو نجد ما نقدر نقدر نقوم ونقول لهم ما نقدر نقدر لا خم دائما سليمان مو نقدر نخاف am na lu ñu war a jaar ma ko doon yàlla mu ne ko dégg mu ne ko nag kaay moo ko gis naa benn jigéen joo xam ne moor la yàlla jox na ko lépp waaye mu nga defaree yàlla yëpp di jaamu yàlla di jaamu jàkk jalo bi gën a neex ci alquran waxtaan Suleymaan ak Huud ci la léegi li baas ñan nii bàyyi laay yàlla nañu la yàlla fayal ndax wax nañ yow nii de bu ma neexee ma tuddee la Fuuta Lambaay mais gars yi ñu ngay dem jaaral ak Maodo li gën a rëy ci mbir yi la ca jëkk man na tudd tawxiid li gën a rëy ci façon yi nii kenn na ne yàlla Seydina Limaamu moom la ko jàllal façon bi ñu ko joxe amul fenn ñun ñëpp ku xëy boo bëggee si xar di nga si xar boo bëggul si xar di nga si xar loolu ñàkk itte di nga fekk nit ne ko waaw laay mooy la mooy Allah soo bëggee di nga si xar boo bëggul di nga si xar mu wax nag ni dama bëgg baat bi ku am métier àndal ma baat bi yàlla lay baat dañu la ñu ko yàlla bi dama wax boo amee tànn mu am métier bëgg a dem ci yàlla fooy jaar pour yóbbu su ma xoolee considéré sama xel dem teewee jokkul am na teewee moo ko gën fii ci ginnaaw teewee jokkul sama xalaat yi boo dóoree boo mooyee du nga dóor boo mooyee du nga ji
compétition la wax xoolal sama gars yi wax man daal nga def su ma daayira wax daayira seen jëm laay daayira baay naan daayira baay seen sow daayira ma seen groupe baa ngi la ilaha illallah la ilaha illa allah ca école ca lycée ba ca université ba ca marché ba ca atelier ba maanaam looy def jëlal yàlla def ci sa kanam gis nga boo nee njëkkoon yor alal te bëgg bu ëllëgee sax la yor du bari del sikar lu joxe sikar joxe maanaam mooy loo am bokk ko nit boo amee pouvoir nga bokk ko nit surtout alamu naa xam nga ki nga naan yàlla mu ne yàlla tëdd na moom laa na raadu xam ngeen ni moom laa na raadu waaw yàlla tëdd na waaye yaa ngi yàlla di tëdd اذكروا الله في كل مكان وقت أكثر الدين من الأمر الأعظم في التوحيد والذكر وهي الأمر الأعظم في العبادة فصل جلين بأنه فصل جعلهم بأنه فصل جنابا بأنه cagaay benn njàpp benn la waajal juleen benn la dugg jàppam benn la kenn du ma sonn ndax li may wax xam ngeen xam naa alhamdu azam fi ibaadaat xool leen li gën a mën julli yëpp moom mooy yoon ndax wa aqimu salaata li dikri lay lay la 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 ñu dee jax salaatu lay la
ko la jëy mooy ñu leen ko xam mu ne kay waaw nañ ko seet waaye nañ ko seetal ne ngeen mu ngi ko wax dina waaw mu ne ko du feeñee nañu dundal ba xewu feeñ nañu dundal lépp lay def fexe ba mu doon zirculaire léeg-léeg looy def ak zirculaire ba li ngay def ak zirculaire boobu foofu asoom asaka dafa fexe ba li ma yor war na joxe mën a nuyu fi yàlla la ala zimatikum bu ngeen ma ko joxe moomu ma ko yéen ñi koy joxe moomoo leen farata yu leen yàlla ko mu kaal ci seen baax nam la mu ne lu ngay nam su ma génnee léegi ci seen àll bi ma dindi poosam maye ma sama maam ne la ca gën mooy ma jëlee ca génne àll ay bu ma liggéeyee moo xam journalier la su ma wàccee weer laay fayeeku damay am semaine laay fayeeku damay am léegi ñee naan wax naa ko am na benn nit bu yàlla may xel mu Youssouf Gardane dafa wax ni manuma nangu baykat bay ba dund ba at mi ñëw mu bay mbay ñëw mu góob génn as benn waay moom nekk famille weer mu dee mu xayaku lu day ni baykat bi ni ngay am ci at mi kii di asakaal kii di la ko asakaal mënoo ko ma teg waaye logique la ko xëy na bu la bàyyi yaay fonkoon na ko bay wàññi doomu gerte wax nga couplé déedéet doomu gerte benn ñaar ñett ñeent juróom benn juróom-ñaar juróom-ñeent fukk bu andi ba tey day jël na gis nga ñaar dox yàlla mu laazam jaal amrul azam fi Muhammad fii ngay ñëw moo taxoon benn société ba ma société égalitaire ndax loolu waaye lii tax nit moroomam naw ko bàyyi ay àddina lépp ana jigéen ñi ñu ni lu ngeen moom ñu jël leen ana góor ñi lu ngeen moom ñu jël leen bu leen xatal jigéen ñi bu leen xatal góor ana xale yi lu ngeen moom am seen kër jël leen mag ñi jël leen bu kenn xatal sa lool bu ko defee dafa ku nekk nii pour nga gën ko dégg
da ngay dem ba mu réeroo ci boppam jéem nañ baray jéem nañ ko tëj kalaam nañ ko boole nañ ko jibar nañ ko def nañ ko lu mu def fu mu xasal moom mu sori yàlla ba mu dogalee ñu layoo mu yey leen tubaab bi nekk boo bëggee ñu tëj leen boo bëggee ñu exilé leen boo bëggee ñu sant leen ñu leen mën ko mën ma ko maa ngi xool leen ci wàllu jëf leen te mbokk ak mbokk am na ñoo xam ne bu leen boo leen defee yenn yi ba ñu jeex ko fële mu ñëw ma ne gars yi dama bëgg daal bu ngeen di nekk laata xaasal bu leen ñu xamante gis nga kañaan mooy jur loo ne wala léegi dañuy alhamdulilah yëpp bu leen ñu xamante fële mu ne walaaka daa bëgg mi ñaari mbir yoo xam ne bu ñu koy def fàtte woon lépp la walaaka daa bëgg da ngay xëy na koo xam ne defoo dara mais ki xëy am cër mu ngay politique ñu faal ko lu mu fekkee yow mais jiw folu la tey mu folu yéen mu rafet après mu rafet mu ne laata daamadu après daamadu day andi taxaasu fële mu wala tabaarasu wala tabaarasu bu leen ko bàyyi ko wala tabaarasu bu leen dëkkante ngir defante lu bon moo xam ci jëmm la moo xam ci ay pexe mais nag alhamdulilah dafa ci naa yaat fi ñëwee ñëw fekk bàyyi lay ñoom daañ kenn gënu fi kenn ku bëgg koo gën da ngay gën a ragal yàlla xam nga tey jaam yi ñuy wax ci dëkk bi ndax ay jaam la ñu koy benn waykat dëkk na bii na la jamono jooja sa maam am dooleem envoyé dëkkam jël nga jaay ko kii def kii ñu koy wër jàpp ko ñu ko nga xëy naan mais naxaate la kuy jàpp ndax xeex yi tax l'islam reconnaître jaam amati na amul ndax ñu jàppoon te xeex yooyu la wóor bàyyi leen ku bëgg a gën daal dem ko ragal yàlla géwél mën a amul tëgg amul maamu mu ne amul waxul askan wi amul de déedéet xam nga ñu ne xeexante da nga gis koo xam ne boo ko dee bàyyi laay leen day xeex ak yow ba géej waaye boo ñëwee këram naka dama bëgg sa doom ñu nekk géwél la mu ne la mañu maam dama may sama doom géwél jaa an amrul ahsan bu ko defee gis nga li ma ci gën a neex jaa an amrul ahsan fi taxawul ci wàllu coopération bu ko déggoon guerre bii am fii nii sama dëkk la di tiree nag sama waay yi ma góotul tur yi mu ngi yaa ko wax mais la balaa nga jox ñu gën a dañuy def pour histoire géographie Europe mu ngi nii Russie mu ngi nii États-Unis mu ngi nii xam nga ñun ñëpp
ay xonk Europe lañu tax ñu bëgg mais Europe bii par rapport ak ñaari pôle soo xoolaat ko Europe ñaari pôle ñoo koy xasee ba muy États-Unis ak Russie Russie nii am ay sàq la kii ñëw na dafay dugg moom mu gis ne kële moo nekk ginnaaw mu nekk lu ma jege mais léegi boo waxee li ngay déclaré mooy ñoom ñii àll ci ñii ci digg ñi kañ la ñuy jëm kanam ceeb bi ngay jënd ay courtier la day jaay yow d'affaires français ñu ngi jënd ay tubaab yi jënd di ko sàcc ak la ñuy jaay nga lay baal bu baax a baax yéen bu ko defee baat bi bu ñu xamoon ne àdduna am na beneen philosophie bu fi nekk buy digal nit ñi ñu am benn ennemi benn inna shaytaana lakum aduwwun fattaxiduuhu aduwwan alam ahid ilaykum ya bani adam an laa ta'budu shaytaan innahu lakum aduwwun mubiin wa an i'buduuni wa qad adallanii jibriilan kathiiran xam nga lu ma koy def afalaa ta'qiluun gars yi kenn ngeen ba kenn ngeen ba benn waay def ni pour réew am jàmm il faut ay am ñoo jiite réew mi ñoo ko tey ñoo de wala ñu ut magaay mel ñoo xool ñaan dañul mën a xaar leen ñu yaa ngi ko bañ xaar leen ma ñëw dem ne Sénégal yi moom daa ñu wax loolu kat bu baax moo dafa xaw ba ci saama lool mu ko ñuy joxoon bàyyi lay ko ñëw daara fekk moom moom si néeg bi ñu ko teg li ci jënd bi jël mu ngi leer ba mel ne lam ko bi mu ne xëy na xam nga ñëw teg la ko ci bopp bi amul lu ma wax bés nekk mu saas mu dem mu nekk ci saa mu daw moo si dina si jekk moo nekk ci saa mu daw mu nekk jàpp ba lay waxoon nekk ci saa mu daw teel na waaye ma ne teel na ci saa mu daw jàng na Isaama Ndaw teel na ndax da ngay jiitu àdduna te ko war a jiitu àdduna day jàng may laayu ngay mandarga yi nga xam ni bokk na te la xeeru foofu lay daan doxaale mooy sax sëriñ dégg nga moo ko seede da daan jékki-jékki wax ni kanam loxo ba tabaxoon kaaba ba man wax ni kat këloo loxo ba tabaxoon kaaba ba ma ne maa ngi day maa ngi déggam ni man déggam naa
ba pare nag keroog bi xëy na xam nga laa génne àdduna bàyyi laay alayhi salaam mag yi nee nañu maam Ibrahima dafa xëy jàll ñëw bi mu duggee ci kër gi ma ne ci laa ne ñoom dañ defe du ñoom rek maam rek lay wax xaalis day jax ci xel kon loolu ci keroog bi xëy ko xam laa génne àdduna bàyyi lay ci wax may la nga gën a tël taxaw bi dina ko xool gis xale mu ne yow wax ko gis naa ñu ne dox sa biir gis bi ngay yàq nga tur mu jàll boo waxaat te génn taxaw te digg kër gi maam nga billaahi wallaahi tallaahi te nii la nga ne maamu nii mooy rasulullah loolu la jot a wax Ibrahima faa teg mu ne defaay yëpp démbam te Medina ak bii nag gis nañu dara lu mu doon yow salaama bii nii mu ne kay defaay démb bii nii la woon ku bëggoon suur ci Ibrahima fii ñu toog daf ci daan toog di ko amoo suur ci Ibrahima maa ngi laaj la kay kooku sa papa ma ko moo ne ku bëggoon suur ci Ibrahima jërëjëf jërëjëf sama sax yéen a baax ku nekk da ngay téye la nga moom dañoo nangu cëru mag ndax sa jabaay naan lan lañu ko dañu naan ba ñu mën waaye suñu yëf yi dañ koy téye dañ koy wax ci kat Ibrahima Mbaye sunu maam bu baax la doonoon nag jëwriñu sama maam ci lii yu bari bokk na ca kii ñu toog di toppandoo di sëñ Ablaye di leen baal ma bu baax te day bés boo xam ni dama bëgg ñu delloo loolu ne fu ne fa mu war a ne ñu dox moo tax ma guddal sama wax maa ngi daan dégg moomu nekk ñu tabax kaaba bi dafa tabaxoon maam ku koy seet maam kuy seet Ibrahima maam ki seetoon bi ñuy xam dëgg seen naa ni maam kii lañu dégg ko ci cëru Serigne Ablaye boo ko gën a ci saa yi mu ngi mel rek mu nga ca daara mu nga ca daara mu nga ca école mu nga ca kàrkee ah mooy leen mu jiite am na jàng bu bari ñu daan tànn ba ci seen yaa ngi def teel ngeen teer na so papa naa am na xool amiin laay ak yéen papa naa di xool ba xool rek ci nit ñëpp bàyyi laa ñu gën a am xam nga ni def seet yooyu yooyu bàyyi laa solo teel ngeen teer bàyyi maa ngi lay waaye ma ko li tax gars yi dafa seeti leen Abdoulaye ba mu wax boor ba muy taxaw ba way wet ya loo ko wax keroog seetloo yéen waaye maa ngi laaj ma mu ngi wër cër di wër réew di wër dëkk bi di wax ne bàyyi laa yaakaar leen maam seen mooy Issa ibn Maryam daan na toog ci jéem di waxtaan am ko nekk léegam di wax ci xalam
maa ngi daan ko diw gi ci nekk xam la wax naa la daan na waxtaan parce que man fi ñëw ñu ne day ñëw mu ne am lu wax ne nii xëy na teg waaye gars yi bés si ñu ngi fii mu ngi toog seen naa yi saa lay wax ba am lay ngay waxtaan ba yàqu mu ko ba bi lay mu nekk wax ne loxo ba naan bon ne ama bàyyi sama waaw baa bee ne jël na dal na loxo ba teg ci bopp ma lay mel may lay mel jël na ba ñëw ñu génn dugal kër ga defal ko ñëw daal di xalaat daal di ba daan wax wala ma soxla ma soxla ma di laay lu nekk ba ma téye Jibril daf maa ubbil juróom-ñaar asamaan yi ma jàkkaarloo la xul ma xuuf waaye xalaat la bi ma lay laa la nekk ci sama daal di la borom yi ci jëlee borom seet bu jël jël ba teel borom yi ci jëlee ndax man ndax dama waxal seen Ibrahima lu ma ko waxul te am na ko xam nga billahi xam nga boo gisee rek ma bëgg a bàyyi lii day am lu ma bëgg a wax billahi lu waay naan comprendre leen am na ñoo xam ne comprendre leen waaye gars yi alaaj fekk yéen a ngi sawar di jënd bu laajee ma jël hélicoptère wàcc ci diggante ak incha allah sama kàddu ndax jaral na ma ko jëlal jënd du ngeen ma gën a goreel mu moom fekkee dañuy sawar ñu bokk nii may daal mbay ñi nga xam ñëpp xam nañ ci jamono li ñu tuddee ismu al-azam moom moo ci boof famille yi nekk ci seen bari na bari na de billahi jàgge yi laay gis ak baya bas gannaaw tey li nga àtte ba tas tàngaay jigéen ko may ne sama waa ngeen di seetlu oui bi kat ko ne ma ne ko ngeen ma teew c'est ça kay seetlu lañ jàng kay di ngeen ko kay
Makano Jibril kay Ibrahima kay yéen ñi lay piree seen kër may lay fekk naa yow yaa koy ne diine ngeen afeeru wa jàmm lay may lay jërëjëf koko may wàllu nit nga di nga sotti may wàllu nit nga di nga sotti Jibril kay man Jibril kay wóote nga koy jamo bañ nañu bàyyi laay gëm li baas di ka boole ci téere yaa mën a bokk mu ne laa ko xam nga bay wax tey ñaan ci barkeb li bas li fi nekkoon sëriñ ñi moom la ñu woon malaake gën a yàgg li ma walaay ku mu yeggee silaam yaa nu xala jàll laaj ko amee diin yor nen ba feeru fa jàmmalaay bàyyaay ba doon laaj ko amee diin yor nen ba feeru fa jàmmalaay bàyyaay amee diin bi mag seen liggéey bi àdduna maa ngi daal di ñëw mag ñi dañ ko bëggoon fonk ko ba fu mu ñëw dañ koy bàyyi mooy Ilimaan Ja yooyu su ma jot na jàpp tàmbale mag ñi ne man boo xam ne du wax daal di leen xasee Ibrahima ne bismillah dañuy julli bi ñuy xam am génn góor bu téye ci mbokk maam Ibrahima génn dëkk daal di dugg ci ngeen mbagg ay kenn waxu ñu kàbbar toog na Allahu akbar gàpp mënu tari Faatiha tari Faatiha yi loolu def mu génn maa daal di bi ñu xamee mu ne ko diw mu ne xalaas tax nga tey li ka dajale ngoon ba màkk ku fi julli suba tey juróom kii borom cër boo gisee noonu du ñëw di ket doon soppe yi ñëpp sëñ Ibrahima def ñu ci naan la ndax maam Ibrahima moom nii ku mos a ñëw di jël weer boo xalaat moom amoon na sañ-sañ daf la koy jox defe naa wax bi fenn rek ñu jëm li ñu gëm suñu soppe suñu xarit suñu kiiraay suñu lépp ki ñu defal lépp te defal ñu dara dara lañ ko dara kenn ñi toog fii sol lu mën a bi muy tukki jaral ñu tànn bi muy am mën na tukki ñu dërëm la dem ñu wàññi ko dem ñu wàññi ko ñu doo ma bàyyi sa jëkkër xanaa mënoo maa bàyyi fu ma dem nga fekk te fu ma leen gisee ñu leen la bàyyi ko sa baabu naa def waaw bu ko defee jërëjëf Baye sëñ Ablaye yii man boo naan ku ne li ma déglu la
muy déglu bu dee jàmm rek muy jàmm bu dee leneen muy leneen rek ndax ñun xasewuñ xale yi defe naa tere nañ leen ba tàyyi lu jëm ci xas waaye loo xamul sax sa loolu fu mu jëmlu nga bëgg a yàq loolu bàyyi lay loolu taxaw ba ñu woote kenn rek la ñu ne def la jàngul bayaan ñu ne dafa jóg muy ndox ba tey la ma waxoon di gën a sax la mu doon fas yi gën a dëgër téere yi gën a bari ak yonentam bi gën a wér suuf si ñu taxaw bii ñëpp d'accord nañ ne suuf la waaye dañuy wane ci origine bi fan la jógee moom kan dañuy wane dafa teel muy suuf mooy suuf suuf mooy suuf weerante moom kon moom la piis moom la fatalis moom bàyyi lay moo yëngu teewul ku baax ku ne nun nangu nañ ne yàlla lan la jox nga wax ko dëgg la di ñaan ku ne fa nga ak yàlla na ko am ndam waaye suñu yëf yi ñu naka borom waxe nii lañ def man de loolu la ma wax li ma wax ko ni ma ko waxe lii la ma sëriñ bi lay wax li ma wax ko ni ma ko waxe maintenant tey la ci des rek lii moo doon suba yéene la ci des yëpp nag dama bëgg li ci des noppal naa leen parce que dama seet mooy man xëy na maa ngi noppalu mais ñii noppalu xam nga daayira yi moom sëriñ bi man naa noppalu ay daayira yi moom amuñu noppal ndeysaan moo tax léeg-léeg aw leen day jaadu di leen félicité itam ca gàmmu di ñaanal moom mu doog njaboot yi yëpp yaa ngi leen yàlla jaageen gis ngeen ni mu méttee ok macha allah téye leen mu bokk waykat yi jaageen jëf monsieur le ministre merci yombul damay ñu naan du ñu dem ba yàgg ñu naan mu leen du moo ko man naka def gaa yaa ngi kaw ma leen di jéggalu bu baax baal leen man dama dof laa leen dof pire mais fu ngeen ko teg naa leen fu ngeen fu dof jàpp leen seen yëf jàppante leen maa ngi leen di xaar nag bu soobee yàlla tànn leen xam nga woo damaa bëgg a préwoo dañ la fay man xam nga la président damaa bëgg a préwoo bëgg na bàyyi xel ak bàyyi xel sol ceekeen tànn bi damaa bëgg a kàmm